sama papa bi ma jur pédophile la violé na ma déviergé na ma ba pare teg ci ëmbal ma. Story time coucou les amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. tey nag ana bi ñu am dafa tey waar torop fu ma war a commencé sax xaw ma ko ndax xol bu jeex. man nag bi ma juddoo la sama yaay gaañu bi sama yaay gaañoo sama bàjjen moom ma yar. sama bàjjen quelques années après yàlla def mu génn àdduna moom tamit bi mu génnee àdduna si laa dem sama kër papa fekk sama papa takk na beneen jabar. mais début bi vraiment aw ma foon benn problème lépp jaarul na yoon mais quelque temps après sama papa di am comportement yu bizarre di ma lambatu di jël ay loxoom di ko dugal ci samay taat ngeen baal ma ci kàddu yi affaire yooyu. mais chaque jour su ma daan def loolu rek damay daw. mais benn jour sama tante dafa voyagé man ak sama papa rek ñoo des si kër gi bi ñu desee si kër gi jour boobu la sama naqar commencé ndax jour boobu ba léegi sama papa jugul ci di ma tëddee waaw jàppee ma comme soxnaam di ma def si lal bi lu nekk ba pare teg ci di ma menacé ni ma su ma ko waxee kenn dina ma rey ba pare génne ma kër gi. fan yi nag passé dama feebar di absenté école lu bari parce que feebar mënuma jàngi. léegi école bi convoqué sama papa bi ñu convoqué sama papa ne ko kii li muy absenté dafa bëri affaire yooyu vu que dafa feebar le mieux mooy nga dem yóbbu ko hôpital ñu seet ko. sama papa ñëw wax ko sama tante ànd ak man yóbbu ma hôpital. bi mu demee hôpital ñu ne ko damaa ëmb ba maa ngi ci 4 mois de grossesse. biñ ma ko waxee vraiment bettu ma ndax sama papa li mu doon def ak man yëpp fallait s'y attendre que dinaa ëmb. sama tante nag naïf kele yëgul li xew mu topp ma lu ne mu wax ma ko naan ma doom ja ndey ja saaga ma te sama yaay génn na àdduna warul jëjeen na yëkkati baati ñaaw di ko teg ci sama deru yaay. bi ma ñëwee ci kër gi sama papa daf ma génne kër gi ndax dani ma vu que kër gi man ak sama benn cousin ñoo fi nekk naa jël ëmb bi jiiñ ko ma ne ko duma ko def mu génne ma kër gi ba pare teg ci di ma menacé ni su ma waxee ni moo ma ëmbal su ma waxee ni mës na ma tëddee dina ma rey. mu nekk situation bu tiis boo xam ne maa ngi koy dund parce que xaw ma ko ma ko mën wax. ins bi maa ngi si sama kër beneen bàjjen mais bi ma demee ba léegi ñu ngi may laaj ku la ëmbal mënuma ko wax ndax rus naa leen a wax. sama baay bi nga xam ne moo ma jur ci géñoom doom kii ma ëmb moom tamit mooy baayam maanaam ak sama doom bu suñu doom ñooy bokk benn baay. les amis su doon yéen noo leen di def est-ce que da ngeen di wax dëgg bi weer seen papa wala da ngeen koy suturaal ndax jaaxle na ëttu jigéen ñi. sama papa bi ma jur pédophile la violé na ma déviergé na ma ba pare teg ci ëmbal ma. story time coucou les amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. tey nag ana bi ñu am dafa tey waar torop fu ma war a commencé sax xaw ma ko ndax xol bu jeex. man nag bi ma juddoo la sama yaay gaañu bi sama yaay gaañoo sama bàjjen moom ma yar. sama bàjjen quelques années après yàlla def mu génn àdduna moom tamit bi mu génnee àdduna si laa dem sama kër papa fekk sama papa takk na beneen jabar. mais début bi vraiment aw ma foon benn problème lépp jaarul na yoon. mais quelque temps après sama papa di am comportement yu bizarre di ma lambatu di jël ay loxoom di ko dugal ci samay taat ngeen baal ma ci kàddu yi affaire yooyu. mais chaque jour su ma daan def loolu rek damay daw. mais benn jour sama tante dafa voyagé man ak sama papa rek ñoo des si kër gi bi ñu desee si kër gi jour boobu la sama naqar commencé ndax jour boobu ba léegi sama papa jugul ci di ma tëddee waaw jàppee ma comme soxnaam di ma def si lal bi lu nekk ba pare teg ci di ma menacé ni ma su ma ko waxee kenn dina ma rey ba pare génne ma kër gi. fan yi nag passé dama feebar di absenté école lu bari parce que feebar mënuma jàngi. léegi école bi convoqué sama papa bi ñu convoqué sama papa ne ko kii li muy absenté dafa bëri affaire yooyu vu que dafa feebar le mieux mooy nga dem yóbbu ko hôpital ñu seet ko. sama papa ñëw wax ko sama tante ànd ak man yóbbu ma hôpital. bi mu demee hôpital ñu ne ko damaa ëmb ba maa ngi ci 4 mois de grossesse. biñ ma ko waxee vraiment bettu ma ndax sama papa li mu doon def ak man yëpp fallait s'y attendre que dinaa ëmb. sama tante nag naïf kele yëgul li xew mu topp ma lu ne mu wax ma ko naan ma doom ja ndey ja saaga ma te sama yaay génn na àdduna warul jëjeen na yëkkati baati ñaaw di ko teg ci sama deru yaay. bi ma ñëwee ci kër gi sama papa daf ma génne kër gi ndax dani ma vu que kër gi man ak sama benn cousin ñoo fi nekk naa jël ëmb bi jiiñ ko ma ne ko duma ko def mu génne ma kër gi ba pare teg ci di ma menacé ni su ma waxee ni moo ma ëmbal su ma waxee ni mës na ma tëddee dina ma rey. mu nekk situation bu tiis boo xam ne maa ngi koy dund parce que xaw ma ko ma ko mën wax. ins bi maa ngi si sama kër beneen
beneen bàjjen mais bi ma demee ba léegi ñu ngi may laaj ku la ëmbal mënuma ko wax ndax rus naa leen a wax sama baay bi nga xam ne moo ma jur ci géñoo doom kii ma ëmb moom tamit mooy baayam maanaam ak sama doom bu si juddoo ñooy bokk benn baay. Les amis su doon yéen noo leen di def est-ce que da ngeen di wax dëgg bi weer seen papa wala da ngeen koy suturaal ndax jaaxle na ëttu jigéen ñi. sama copain bi may jénnal nee na naa ko jox sama bopp mu ëmbal ma ndax papaam ak yaayam nangu sama sëy ak moom damay jénn ak benn waay def nañ 5 ans de relation mais yaayam mosuma bëgg parce que depuis début bi supporté wu ma wax ju bon lay wax ci man naan ma yow caga nga du ma supporté wu ma daal mais dafa demoon ba doomam daf ma bëggoon a njëkk a tàkk yaayam daal di opposé wu ci mariage bi ñu ko fi ak moo ngi dund sëy bi du musa am ma daal koy woo téléphone ni ko tata lan moo tax supporté wu ma lan laa la def ba yow mënoo ma waxal lu baax affaire yooyu mu ne ma sama doom daf la jox bopp ndax loo ko wax moom lay def ne yow yaay yaayam te man mi ko jur mënu ma ko wax defal lii mu def ko fi ak maa ngi dund jàppal ni sëy du musa am sa diggante ak moom ma daal di continuer man tamit di dund ak sama copain ñun ñaar ñu continuer di jéem mais semaine passée sama copain dafa demaat waxaat ak papaam bii paa ni ko def ma bëggee def soxna papaam ni ko sama tere kenn du ko rax diw ñeeñoo la te baaxul doo ko takk léegi bi ma sama waxtaan ak sama copain ma ne ko waaye yow bi nga wax ak sa waajur yi loo ci jëlee mu transféré ma audio bi nga xam ne li ko papaam wax bi ma ko déggee nag dama am lu ma metti ma ne ko comme que nii la demee léegi yow demal nga dund sa dund mën naa am yàlla dina la dajale koo xam ne moom gën a bëgg ma tamit yàlla dajale ma ak koo xam ne moom laa bëgg ma sëy ak moom mu daal ni ma déedéet man bu dul yow damay xaaru sama àdduna dootul nekkati keneen léegi nag mu daan may proposer solution daan ne ma man li nga xam ne moom laa gis mu nekk solution sama diggante ak yow mooy que nga jox ma sa bopp ma ëmbal la su ma la ëmbalee bu deret di jaxasoo wee sama yaay dina xam ni ak sama papa mënatuñ ci dara dinañ nangu sëy bi am ma ne ko man nag jigéen laa mais ins bi damay hésité entre ma jox ko sama bopp wala ma toog jàpp si yàlla ins bi daal xam naa ni sax jox ko sama bopp mooy solution bi ma ne woon ngeen ma ko publier en anonyme ndax ma am solution ndax sama bopp tëju na te jaaxle naa ëttu jigéen ñi à vos claviers les amis. sama doomu baay boo xam ne man ak moom ñoo bokk benn baay ñoo bokk benn géño moom laa génnal ba man ak moom ñu tëdd ba mu déviergé ma te xaw ma ko woon dafa am benn waay boo xam ne man ak moom ci Instagram la ñu xamante ñu daan messageante ba entre temps ñuy génn bi ñuy génn man ak moom yàlla di def ba ma dem seeti ju ko ñu gisante man ak moom bi ñu gisante ñu daal di tëdd moom laa njëkk a xam ci góor mu daal may déviergé jamono di dox ba sama papa gaañu bi sama papa gaañoo waa ji daal di ñëw ci dëj bi mu ñëwee ci dëj bi ñu présenté ma ko samay bàjjen ni ma nuyoo la kii sa doomu baay la sax yéen ñaar yéen a bokk benn baay depuis loolu xaw ma ku may wax problème bi xaw ma ku ma koy jooytu ndax dafa mel ni àdduna bi lañ ma jël yen ma ko waa ji nag depuis loolu ba nag moom waxaatuñu gisante waatuñu depuis loolu lañ gën a gisante mais mosuma woon xam ne kii ma seqal sama doomu baay la certes sama papa daan na takk ay jabar yu bëri di fase ndax li mu fase si jabar mënuma la wax nii la toll waaye daal problème bi ëpp na ma doole te ins bi xaw ma nan laay def ba wax ko ndax déviergé na ba pare te man ak moom ñoo bokk benn deret bu fekkoon yéen a nekk sama place nan ngeen di def ëttu jigéen ñi à vos claviers